bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Cheikh Bamba Xaadimu Rasul. ñoo ngi nuyu tey siyaare mbokki jullit yëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar moo ngi ñuy ñëpp ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu te duñu ziyaara tey jéggalu yàlla te di ko tuubal. ku tedd ki nee na moo ngi jéggalu yàlla te di ko tuubal te di ko sant ci ay xéewalam. te di ko sant ci ay xéewalam. bokk ci xéewal yooye mu mayaat ñu tawfiix ñu fekkee bés bi. ne bokk na ci tawféexam yooyu ak xéewalam yooyu mu mayaat ñu tawféex ñu fekke bis bi di iidul adha di tabaski. di nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu fi mën di ne. ku tedd ki ne moo ngi nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu fi mën di nekk. di nuyu kilifa diina yëpp fu ñu fi mën di ne. di nuyu kilifa diina yëpp fu ñu fi mën di nekk. di tàmbali nuyoo ba ak siyaar yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu-llahu wa nasara. ne mi ngi tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha al Bachir ayyadahu-llahu wa nasara yal na ko yàlla dëgëral te dolli ko ndimbal. wa ataala umrahu wa saxaha jasada. te yàlla guddal aw fanam waaye tamit mu wéral ay cëram. noonu la ñuy siyaaree xulafaa u yëpp yi ne ci réew mi. ne noonu la ñuy siyaaree mboolem xulafaa yi nekk ci réew mi ñëpp. di siyaare Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy nekk ci kilifteefu Kër Mamor Diarra di Cheikh Ismaïl seen Cheikh monsieur Cheikh Ismaïl. ne di siyaare Serigne Cheikh Ismaïl mi nga xam ni yàlla dogal na jamono ji mooy xalifa Mamor Diarra borom saam. di siyaare njaboot gi yëpp di njabootu Hizbullah. ne moo ngi siyaare njaboot gi yëpp di waa Hizbullahi li xidmatil xadim. te yàlla nattoo ma nekk ci bopp bi. te yàlla ci mbaaxam ci yërmandeem moom mii mu nekk ci sunu kanam moom Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar. jaarale nuyoo bi ci Cheikhul Xadim Lo mi nga xam ne moo jiite kuréel gi. ne di jaarale loole lépp nag ci ki nga xam ni moo jiite kuréel gi di Mawlana Cheikhul Xadim Lo. ngir mu àggale ko ci ñoom ñëpp ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. mu àggale ko ci mboolem taalibe yi nekk ci réew mi ak yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñëpp. rijaalan wa nisaa. nee na góor ak jigéen. di nuyu kilifa mbokki jullit yi ñëw jullindoo ak ñun ci jumaa ji. ne bu loolu jàllee moo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi nga xam ni dañoo tànn jullikaay bi ngir julleek ñun ci jumaa ji. ak dëkkandoo yi. ak dëkkandoo yi. ak tariixa buñ fi mën di bokk. ak tariixa bu ñu mën di bokk ku tedd ki nee na moo ngi leen di nuyu. ak mbooloo muñ mën askanoo. ak mbooloo mu ñu mën a askanoo rek moo ngi leen di nuyu. waaw ndax lislaam bi moom benn rek la. ndax islaam bi moom benn rek la. ñun ñëpp ay jullit lañ. nee na ñun ñëpp ay jullit lañ. yonent bi lañ gëm alquran. yonent bi lañ gëm alquran. ni ñuy jaamoo yàlla ne ñoo ko bokk. ne ni ñuy jaamoo yàlla tamit ñoo ko bokk. di nuyu ñi fi représenté nguur gi. ne moo ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi représenté nguur gi. ne Mouhamad Njoon mi nga xam ne mooy meeru Diass. ku mel ni sëñ Mouhamad Njoon mi nga xam ni mooy meeru commune bu Diass. ak suñu njaboot bi di Makhtar Ndiaye di directeur d'agriculture. ak njabootam koo xam ne ñu naan ko sëñ Makhtar Ndiaye di directeur de l'agriculture. tey jullindoo ak ñun. tey julleendoo ak ñun. bokk ci njaboot gi. bokk ci njaboot gi. ci anam yëpp. ci anam yëpp. di rek fas yéene dugg ci waxtaan wi. ne ginnaaw nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu ku tedd ki ne nag dafa bëgg dugg ñun ci waxtaan wi. bés bi dafa xat ñu bari dañoo war a dem defi sunna si. ne bis bi dafa xataay boo xamante ni faaw ñu tënk waxtaan wi ngir nit ñi mën a dem mën a lewetal seeni gàtt mooy sunna si. iidul adha sunna muakkada. nee na iidul adha sunna la su feddali ko lool. waaw soo xam ne dañ ko sunnaal ci képp koo xam ne mën nga ko. muy soo xam ne dañ koo sunnaal ci képp koo xamante ni mën nga ko. borom xam-xam yi xuus nañ ci léegi kon du jar dikkaat. ne borom xam-xam yi doon waxtaan léegi xuus nañ ci léegi kon du jar dikkaat. ñu mën caa jëlee nag ay bind yu bari. nee nag ñu mën caa jëlee ay bind yu bari. bind yooya mu bokk ca Ibrahima jeex bu mu jeex ci boromam. nee na bind yooyu nag mu bokk ca jeex goo xam ne Ibrahima alayhi salaam jeexoon na ko ci boromam. ba
lu ko yàlla digal rek mu def ko. ba lépp lu ko yàlla digal rek moom Ibrahima alayhi salaam mu def loola. ndax dafa àgg ci boroomam gënal ko boppam. dafa àgg ci boroomam gënal ko boppam. gënal ko doomam. gënal ko doomam. gënal ko mbooleem mbindeefi yàlla yi. gënal ko mbooleem mbindeefu yàlla yépp. looloo tax xolam dara nekkatu ca lu dul boroomam. loola moo taxoon xolam dara nekkutu ca lu dul boroomam. kon ku yéex a am doom. mu yéex a am doom moom Ibrahima alayhi salaam. doom ja dem ba mata dox ab yónneen. doom ji àgg ci foo xam ne mooy mën naa doxi yónnent. suñu borom maanaam wax yu ko ci gént ne ko rendi ko. suñu borom nag daal di koy wax yu ci gént di koy Ibrahima rendil sa doom ji. loolu ku ne xam na ne nattu la bu diis. ku dee di ne loolu kenn ku nekk ñu ne xam na ne nattu bu diis la. ci koo xam ne àggul ci ngëm yàlla gu mat. naanaam koo xam ne àggul ci ngëm yàlla gu mat. waaye ngëm gu mat ga sëkk moo tax mu woyof tey ci moom. waaye ngëm yàlla gu mat sëkk ga nekkoon ci Ibrahima alayhi salaam moo taxoon mu oyof ci moom. loolee nag ñu mën caa déggee ne jaam bi mënta am matug ngëm lu dul yàlla daf ko gën a lépp. ñu dégg ci nag ni jaam bi mënta am matug ngëm lu dul yàlla daf koo gënal boppam. ko gënal ay doomam. gënal ko ay doomam. gënal ko mbooleem mbindeefi yàlla yi. gënal ko mbooleem mbindeefi yàlla yépp. ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. kenn ci yéen du am ngëm gu mat. ne kenn ci yéen du am ngëm gu mat. lu dul dama ko gënal way juram. lu dul dama koo gënal way juram. gënal ko doomam. gënal ko doomam. gënal ko nit ñëpp. gënal ko nit ñëpp. kon foofu la nit ki àgg ba mën a am kamaalul imaan. kon foofu la nit ki di àgg ba mën a am kamaalul imaan. ndax yooyu mooy yi nit gën a bëgg. ndax yooyu mooy yi nit gën a bëgg. bu demee ba yàlla gënal ko yooyu yëpp. ne bu demee ba àgg ci yàlla gënal ko yooyu yëpp. kon yeneen yu dul yooyu kenn waxatu ko. kon yeneen yu dul yooyu kenn waxatu ko. ñu fexe ba li yàlla bind bu ci lenn nekk suñu kiiraay. kon ku tedd gi ne nañu fexe ba li yàlla bind bu ci lenn nekk suñu kiiraay. te ñu góorgóorlu ci yar suñuy bakkan. nañu góorgóorlu ci yar suñuy bakkan. ngir ñu mën a tege ci yoon wa. ngir ñu mën a tege ci yoon wa. te loolu mooy hidaaya mooy istiqaama. loolu mooy hidaaya loolu mooy istiqaama. ku yar bakkanam rek moo ko am moo ko mën a am. ki yar bakkanam rek moo mën a am hidaayatu moo mën a am istiqaamatu. waaw te sëriñ bi wax na ne. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ni. tallaahi laysa yanfau shaxsa xada inda ululi ramsi xayra huda. waat naa ci yàlla ne nit ki dara du ko jëriñ suñ ko yoree ci bàmmeel lu dul ak njub. Sëñ Tuubaa ne maa ngi waat ci yàlla ni nit ki buñ ko yoroo ci yoree ci bàmmeelam amul lenn lu ko mën a jëriñ lu dul ak njub. ak njub nag mooy fexe ba tege ca yoon wa rek. nee na ak njub nag mooy fexe ba tege ca yoon wa rek. tàggat sa bakkan ba doo wax wala nga jëf wala nga yéey na lenn lu yàlla gërëmul. tàggat sa bakkan ba doo wax wala nga jëf wala nga yéene loo xam ne yàlla gërëmut loola. mbokki jullit yi xéewal yàlla bari na ci ñun lool. mbokki jullit yi ku tedd ki nee na xéewal yàlla ci ñun bari na lool. tey la dëkkuwaay yi gën a jàppandi. tey jii la dëkkuwaay yi gën a jàppandi. tey la waruwaay yi gën a jàppandi. tey la waruwaay yi gën a jàppandi. jumtukaay yi jokkoo gi tey la gën a jàppandi. jumtukaay yi jokkoo gi tey la gën a jàppandi. bu yàggul dara loo xam ne ñun ñi sax fekkee nañ ko danga daa gis bu nit faatoo aw fas dañuy war di ko tàgge. nee bu yàggul dara te loolu yàlla dogal na ñoom fekke nañ ko bu nit mësaana faatu dañuy jox daw fas mu wër di ko tàgge. dëkk bu mu dawal ba àgg fa ne leen di bu ma wàcc liggéey daw demaat ci beneen. nee dëkk bu mu dawal ba àgg fa yëgle ko daal ni diw moo wàcc liggéey jàll ci dëkk ba ca topp. waaw léegi nag ku amoon lu mel noonu mën nga ko tàggeel sa bopp fi nga toog te doo jóg fi nga ne. nee loola ku mu dal ci kawam mën naa tàggi ñépp fi mu toog te du fi jóg te ñépp dinañ jot tàgge bi. ku daa tukki ba tey fas ngay war wala mbaam wala gileem. nee ku daa tukki ba tey fas wala mbaam wala gileem ñan daa war. wala yu mel noonu. wala yu mel noonu. def ay fani fan ci àll bi. def ay fani fan ci àll bi. soog a àgg fi nga jëm. soog a àgg fi nga jëm. léegi am na waruwaay yoo xam ne soo ci duggee day mel ne sa néeg rek nga nekk. waa nga xam ne léegi nag àgg nañ ci xéewalu yàlla yu bari waay goo xam ni am na waruwaay yoo xam ni boo ca waree di tukki da ngaa mel ni ku ne sa biir néeg rek. mel ni yiy dox ci kaw suuf si. mel ni yiy dox ci kaw suuf si. ni ki woto yi. lu mel ni ki woto yi. ak yiy jaar ci géej gi. ak yiy jaar ci géej gi. ni ki bato yi. ni ki bato yi. am na sax ay bato yoo xam ne day am
barab yoo xam ne day am ay lal. nga xam ne ci am na ci bato yoo xam ne nag dañuy mel ni bi yoo nekk ci biir bato bi yaa ngi mel ni ku ne hôtel ndax day nekk ay lal da cay nekk. ñu climatiser ko. ñu climatiser ko. dafa séddale ay ñam ak yëpp. dafa séddale ay ñam ak lépp. ak waruwaay yi nga xam ne ci kaw jaww ji lay jaar. ak waruwaay yi nga xam ne ci kaw jaww ji lay jaar. yooyu yëpp xéewal yu dolliku. yooyu yëpp xéewal yu dolliku la. waaye ndax dolli nañ suñu cant wala déet. waa xéewal yooyu dolliku gu mu dolliku ana ñun ndax dolli nañ suñu cant suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala. loolu ab laaj la. loolu ku tey digg nee na ab laaj la. ñu gën a bari day delloowuñ seenu cant ci xéewal yooyu. tonte li mooy ñu bari ci ñun xéewal yooyu ñu yàlla defal day mel ne dollewuñ ko yàlla de. ndax jumtukaay yooyu li ci ëpp dañ koy jëfandikoo ci safaan. nga xam ne jumtukaay yooyu yàlla defal ñu elee ñu jëfandikoo ko ci sant ko waaye dañ koy jëfandikoo ci safaan. waaye duñ ko jëfandikoo ci lu leen di jural yiw wala mu leen di jural tiyaaba. waaye duñ ko jëfandikoo ci lu ñuy jural yiw wala tuyaaba. nañu xam ne yàlla moomu nag moo ñu moom. nañu xam ne yàlla moom mooy ki ñu moom. xéewal yooyu yëpp tamit moo ko moom. xéewal yooyu yëpp tamit mooy ki ko moom. kon dañ ko war a sant ci xéewal yooyu te bañ ko cee mooy. kon xéewal yooyee dañ ko cee war a sant te bañ ko cee mooy. suñu alal ji li muy bari bari xéewalu yàlla rek la gum ñu dénk. suñu alal yi lu muy nuru lu bari bari du dara lu dul xéewalu yàlla goo xam ne daf nu koo dénk. amaana am na ci ñoo xam ne sax ci seeni baay lañ ko donnee. amaana am na ñoo xam ne sax liggéeyuñ ko de waaye seen baay daa faatu rek ñu doon alal jooja. léegi tey seeni doom donn ko ci ñoom. waaye nañ bàyyi xel ginnaaw ba alal ya ñoom ci seeni baay lañ ko donne woon. léegi tey rek alal ju toxu ci ñoom dem seeni doom. waaye judduwaale wuñ ko te duñ ko yóbbaale. kon judduwaale wuñ ko te duñ ko yóbbaale. kon nañ koy dundale ci lu yàlla gërëm. kon alal yooyu nañ koy dundale ci lu yàlla gërëm. suñu yaram yi nga xam ne yàllaa ko bind. suñu yaram yi nga xam ne yàllaa ko bind. jëlee ko ci toq ndox ba fi ñu nekkee nit ku mat sëkk. jëlee ko ci toq ndox gu tuuti ba ni yàlla dogal ñu nekk ay nit ñu mat sëkk. xéewalu yàlla gum ñu dénk la. xéewalu yàlla gum ñu dénk la. buñ jëfandikoo yaram wi wala benn cër ci yaram wi ci lu yàlla gërëmut. bu ñu jëfandikoo yaram wi wala benn cër ci yaram wi ci loo xam ne yàlla gërëmu ko. ñu góorgóorlu ci wattu làmmiñ yi ci lépp lu amul njariñ. nee na nag mi ngi dellu di ñu dénk ñu góorgóorlu ci wattu làmmiñ yi ci lépp loo xam ne amul njariñ. Malik ibnu Dinaar wax na ne. am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Malik ibnu Dinaar wax na ni. boo gisee sa xol wow. nee nit ki bu gisee xolam wow. xol bu wow mooy boo xam ne leeru yàlla mënatu caa dugg. wow goo xam ne àgg na ci leeru yàlla mënatu caa dugg. mënatoo bànneexoo genn jaamu yàlla. mënatu da bànneexoo ci genn jaamu yàlla. wala saw yaram xaw a néew doole. wala yaram bi xaw a néew doole. gàllankoor yaram yi daal bari lool. gàllankooru yaram yi tàmbali di bari lool. wala sa wërsëg bari ay yàqu-yàqu. wala wërsëg yi tàmbali di bari ay yàqu-yàqu. mu ne xamal ne wax nga lu amul njariñ. ne ku yii dal na xam ne wax na loo xam ne amul njariñ de. moo tax wax lu amul njariñ bari na lor ju mën a jural nit. moo tax wax lu amul njariñ bari na lor ju mën a jural nit. sëriñ bi radiyallahu anhu wax ne ñett yàlla du nangu seen ñaan. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ni ñett ngi ñoo xam ni yàlla du nangu seenu ñaan. muy ku bari lu muy jëw. ne képp koo xam ne daa bari lu muy jëw. kooku yàlla du nangu ak ñaanam. ak kuy lekk lu araam. ak képp kuy lekk lu araam kooku yàlla du nangu ñaanam. ak ku am mbañeel wala kañaan ci mbindeefu yàlla yi. ak koo xam ne daa am kañaan wala mbañeel ci mbindeefu yàlla yi. thalathatun daawatuhum laa tuqbalu xataan ala nabii fi ma naqalu mukathiru lxiibati akilu lxaraam dul xilli walxasadi aydan lil anaam. ñooñu la yàlla du nangu seen ñaan nga xam ne buñ fanaane woon di jullee ka sikkar ba bët set tamit la ñuy ñaan dañuy sonn rek waaye yàlla du ca nangu dara. nee ñetti ñii bu ñu fanaanoon di sikkar ka julle ka na def lu nekk ci xeeti jaamu yàlla dañuy sonn rek ndax waaye yàlla du nangu seenu ñaan de. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ay ahadis yu bari yoo xam ne xatar bi nekk ci làmmiñ rek la ñu cay moytandiku lool. nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na xadis yu bari yoo xam ne lam cay jàng du len lu dul danger gi nga xamante ne nii làmmiñ danger na ko rek. ne Muaas ibnu Jabal radiyallahu anhu nee na mas na ma laaj yonent bi alayhi salaam ne ko ndax ñun lii ñuy waxante yàlla daf ñu koy jàppee. nee na Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mus naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ki yàlla yónni ndax li ñuy waxante sunu làmmiñ ndax yàlla daf ñu koy jàppee. qultu ya rasulallah anu axas bi ma natakallamu bi
qaala shakilatka ummuka ya Muaas. shakilatka ummuka mooy yàlla na nga dee. maanaam shakilat ko ummuka waxinu arab la woo xamante ne mooy nga wax di nga ko diw yàlla nga dee rek. waaye fii nag jublu ci yàlla nga dee mooy ak tiital la rek. waaye loolu nag ko bëgg a wax la ko wan ne lu rëy la. mu ngoog jublu koo wax ne yàlla nga dee waaye li mu laaj moo rëy goo xam ni baat boobu rek moo ca war a tool moo tax mu ne ko yàlla nga dee yow Maas. tontu li mu koy bëgg tontu moo rëy. maanaam tontu li mu koy bëgg tontu ci laaj bi rëyaay bi moo tax mu indi baat boobu. moo tax mu di ko def taxwiif. moo tax mu ko def li naan taxwiif di ko ragalloo. ne ko waal yakubbu naasa fi naari illa xasaidu alsinatihim. ne ko ndax nit ñi dara dana leen nërmeel wala dana leen këpp wala dana leen daane ci sawara lu dul seen ngóobiti làmmiñ. mu ne ko nit ñi ndax am na dara lu leen mën a nërmeel lu mel ni ki seen ngóobiti làmmiñ nga xam ne loolu ñuy wax ci safaan moo leen di këpp wala nërmeel leen wala tàbbal leen sawara. bokk na ci ngóobit yooyu nga xam ne làmmiñ daf koy góob mooy li làmmiñ di def rek ci safaan. ne bokk na ci ngóobit yooyu nga xam ne làmmiñ daf koy góob mooy li muy def ci ab safaan. muy jëw ak rambaaj. muy jëw ak rambaaj. jëw nag yàlla daf ñu koo tere. jëw nag yàlla daf ñu koo tere. wala yaxtab baadukum baada. wala yaxtab baadukum baada. ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. bu kenn ci yéen jëw kenn ka ca des. ne kenn ci yéen jëw kenn ka ca des. ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam te fekk na mi ngi faatu. ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp moroomam te fekk ba mu koy lekk fekk na mu faatu. loolu kenn bëgg ko ñëpp ko sib. loolu tontu li mooy kenn bëgg ko ñun ñëpp ñoo ko sib. mu ne loolu noonu ñaawee nag jëw sa mbokkum jullit di yàq ab deram muy dund noonu la mel. nee na loolu nag ni mu ñaawee te ñun ñëpp ñu sib ko jëw sa mbokkum jullit noonu la ñaawe. kon sibee leen ko noonu. kon nañ ko sibee noonu. lan mooy jëw. nee ana lan mooy jëw nag. mooy nga tudd sa mbokkum jullit fu mu nekkul. nee na mooy nga tudd sa mbokkum jullit fu mu nekkul. ci tudd goo xam ne su ko déggoon mu naqari ko. ci tudd goo xam ni bu ko déggoon mu naqari ko. te la ngay wax nekk ci moom. te la ngay wax sax naam ci moom la nekk waaye bu ko déggee mu naqari ko. loolu jëw la. loolu jëw la. su fekkee ne la ngay wax nekku ca. nee bu fekkee la ngay wax nag nekku ca. fa buhtaanun loolu aw duudar la. da nga ko duudal waaw. nee nag bu fekkee te ne demewut noonu loolu nag ak duural la maa da nga koo sosal aw wax woo xam ne nii waxu ko. waaye lépp araam. waaye bu ci nekk ci yooyu bu ne araam na. dañuy gis koo xam ne day ñëw di jëw. dañuy gis koo xam ne day ñëw di jëw. mu ne ko te nga ko bañ a tudd ci mu ne man li may wax dëgg la bu fi teewoon tamit. mu ne ñu ne ko te nga ko bañ a tudd mu ne man li may wax ragaluma ko bu fi teewoon tamit ma wax ko. waaye ba tey yaa ngi gën a jëw rek. waaye ba tey yaa ngi gën a jëw rek. jëw nga waaye dolliwaat nga. yow jëw nga waaye dolliwaat nga. waaw kay rambaaj nag. nee na rambaaj nag. mooy nga wax ak nit. mooy nga wax ak nit. bi nga jógee nga toxal wax ja. bi nga jógee nag moom kooka toxal wax ja. yóbbu ko ci keneen. yóbbu ko ca keneen. ne ko diw de lim lay wax. ni ko diw de lim lay wax. ci lu bon. ci lu bon. soo ko déggoon nangam. soo ko déggoon nangam. diw ku la bañ la. diw ku la bañ la. diw fu mu toog yow lay toogee. diw fu mu toog yow rek lay toogee. booba yaa ngay rambaaj de. booba ku koy def loolu ma ngay rambaaj. mooy toxal wax joo xam ne. boo ko àggee ci keneen. mooy yàq seen diggante. mooy toxal wax joo xam ni bu àggee ca keneen mën naa yàq diggante yooya. ki koy def jamono bu nekk yàq diggante yi lay bëgg. ne ki koy def jamono bu nekk lay bëgg-bëggam mooy yàq diggante yi rek. li muy jur ci lor bari na lool. ne loola li muy jur ci lor bari na lool. muy toxal xibaar bu dul dëgg àggee ko ci keneen. mooy toxal xibaar bu dul dëgg àggee ko ci keneen. léeg-léeg kilifa tàqalikoo ca ak ka mu yilif. léeg-léeg loola am ba kilifa ak ka mu yilif seen diggante yàqu ca ba ñu tàqalikoo. léeg-léeg soxna tàqalikoo ca ak borom këram. léeg-léeg soxna tàqalikoo ca ak borom këram. léeg-léeg doom tàqalikoo ca ak waajuram. léeg-léeg doom tàqalikoo ca ak waajuram. lor yu bari yooyu nag moo tax yonent bi ne ab rambaaj du dugg aljanna. lor yu bari yooyu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni ab rambaaj du dugg aljanna. laa yadxulul jannata xattaatun xattaat mooy an nammaam mooy ab rambaaj rek. nee xattaat mooy nammaam mooy rambaaj rek kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dugg aljanna. mu bokk ci duruus yi ñu mën a jëlee ci tabaski. mu bokk nag ci njàngat leçon yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci tabaski. muy dañu war
war a wommatu ci ndigali yàlla yi wommatu gu mat sëkk. muy nun danoo war a wommatu ci ndigalu yàlla yi wommatu gu mat sëkk. bañ a am ak tànn. bañ a am ak tànn. nga xam ne lu mu ñu digal rek ñu def ko. lu mu tere ñu bàyyi ko. nga xam ni yàlla lépp lu mu ñu digal ñu def loola waaye lépp lu ñu tere ñu bàyyi loola. wa ma kaana li muminin wala muminatin ida xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. waaw yàlla moom bu digalee jullit bu góor wala bu jigéen waratuñu am ak tànn ñoom ñaar ñëpp. yàlla sunu borom dafa wax ni bu digalee jullit bi góor bi wala bu jigéen bi ñoom waratuñoo am ak tànn waaye la leen yàlla tànnal loolu la ñu war a tànn. kon nañu góorgóorlu bu baax ci laabal suñuy xol. kon nañu góorgóorlu bu baax ci laabal suñuy xol. ci lépp lu yàlla gërëmut. ci lépp lu yàlla gërëmut. ndax suñu borom moom dafa wuuteeg mbindeef. ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom dafa wuuteeg mbindeef. mbindeef moom li ci sa kaw rek la xam. ndax mbindeef moom li ci kaw jaam bi rek la xam. bu ñëwee bu col mi rafetee. bu ñëwee bu col rafetee. say wax rafet. wax ya rafet. sa comportement rafet. comportement ya rafet. ku baax la lay jàppee. da lay jàppe ku baax. waaye yàlla nag moom bawaati nii lay xool. waaye yàlla nag moom bawaati ni mooy biiri li ne ci biir te nit xamu ko loolu lay xool. allahu la yansuru ila suwarikum wala ila ajzadikum walakin yansuru ila qulubikum. yàlla yonent bi wax na ne du xool suñuy nataal du xool suñuy yaram waaye suñuy xol lay xool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla day du xool seeni nataal du xool seeni jëmm waaye seeni xol lay xool. moo tax sëriñ bi wax ne fa rabbu yansuru ila ma batana wal xalqu yansuru ila ma alana. yàlla moom li nëbbu rek lay xool waaye mbindeef yi ñooy xool li ci kaw. loolu sëriñ Tuubaa wax mooy hadis bi yonent bi wax rek sëriñ Tuubaa ne yàlla moom li ci biir lay xool waaye mbindeef ñoom ci kaw rek la ñuy xool. moo tax wolof di wax ne nit ñi xamuñu waaja ku waaj lañ xam. moo tax olof di faral di wax naan nit ñi xamuñu waaja waaye ki waaj lañ xam. jamono bu ne nit ki rafetal zahiram ba nax leen ci melakaan woowu te fekk ne baatin ba sellu. ne bari na nit koo xam ni nax na aw nit ci si melakaanu kawam ba nax ni ñoon fekk biiram moom dara baaxu ca. moo tax sëriñ bi wax ne rabbi xini radaila al fuaadi ma al jawaari ala tamadi. yàlla nag ma fegal caay-caay yi nga xam ne dafa nekk ci xol. Sëriñ Tuubaa moo tax bokk na ci ñaan yim doon ñaan yow yàlla nga ma fegal caay-caay yi nga xam ne dafa nekk ci biir xol. ak caay-caay yi nga xam ne ay cër yee koy def. ak caay-caay yi nga xam ne cër yi ñoo koy def. caay-caay yi nga xam ne xol a koy def dafa xaw a bari. caay-caay yi nga xam ne xol moo koy def dafa xaw a bari. kañaan ci la bokk. kañaan ca la bokk. ak rëy ca la bokk. ak soxor ca la bokk. ak ngistal ca la bokk. ak naafeq ca la bokk. ak mbañeel ca la bokk. yooyu yëpp ci xol bi lay nekk xol bee koy def. yooyu yëpp ci xol bi lay nekk xol bi moo koy def. caay-caay yi nga xam ne nag cër yee koy def. ne caay-caay yi nga xam ne cër yi ñoo koy def. ne xool lu araam bët koy def. maanaam li nga xam ne lu xool lu araam bët moo koy def. déglu ko nopp koy def. déglu lu araam nopp moo koy def. dox jëm fu araam tànk koy def. dox jëm fu araam tànk moo koy def. laal lu araam loxo moo koy def. laal lu araam loxo moo koy def. lekk lu araam biir moo koy def. lekk lu araam biir moo koy def. wax lu araam làmmiñ moo koy def. wax lu araam làmmiñ moo koy def. mel ni jote ak ku la lewut cër boobu koy def. mu mel ni jote ak koo xam ne ni lewul kooko cër boo koy def mooy awra moo koy def. loolu mooy radailul fuaat ak radailul jawaare. loolu mooy caay-caay yi nga xam ne xol a koy def ak caay-caay yi nga xam ne cër yi ñoo koy def. yëpp nag jaam bi da cee war a tàggatu ba yëpp dañ. yëpp nag jaam bi dafa war a góor-góorlu tàggatu ci ba caay-caay yooyu yëpp dañ. mu mel ne biir bi ak biti bi nag dafa lënkaloo. mu mel ne nag biir bi ak biti bi dañoo lënkaloo. soo sellalee cër yi rek. bu fekkee ne jaam bi góor-góorlu na ba sellal cër yi. xol bi dafay sell. xol bi dafay daal di sell. su xol bi demee ba sell tamit. su xol bi demee ba sell tamit. cër yëpp dañuy sell. cër yëpp dañuy sell. ndax mooy seen kilifa. ndax xol bi mooy kilifa ak cër yi. waaw bu defaroo rek. bu defaroo rek. cër yëpp defaru. cër yëpp defaru. waaye bu defaruwul. waaye bu defaruwul. benn cër du defaru. benn cër du defaru. moo tax sëriñ bi ñaan googu. moo tax sëriñ Tuubaa ñaan googu. te boppam taxul waaye njabootam ñoo tax. waaye te boppam taxul de. waaye ak njabootam a tax. ndax moom ak mat ak defaru la ko yàlla wàccee àdduna. ndax moom ak defaru ak mat la ko yàlla wàccee àdduna moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. mu
muy jëmm joo xam ne roy na Ibrahima alayhi salaam. muy jëmm joo xam ne roy na Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. ba àgg na ca àgguwaay ba. ba àgg na ca àgguwaay ba moom Serigne Touba. mi ngi wax ne bëgg gi ma bëgg yàlla. àgg na ci di wax ni bëgg gi ma bëgg yàlla. akub yonentam. akub yonentam. tax na bëggatuma njaboot. tax na bëggatuma njaboot. bëggatuma ay kër. bëggatuma ay kër. bëggatuma ay bokk. bëggatuma ay bokk. salaan daal bëggatul dara. maanaam daal buñ ko dee tënk mooy Sëñ Tuubaa daal bëgg na yàlla ak yonent bi bëgg goo xam ne bëggatul dara lu dul yàlla ak yonent bi. mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maghani wal ahlina wal walada. te foofu la Ibrahima nekkoon. nee na bayit woowu wax léegi Sëñ Tuubaa wax ko fii Sëriñ Tuubaa toll fa la Ibrahima tolloon rek. daana àgg ci bu tollee fu muy toll ci borom day wax ne amul mbokk amul doom amul jarbaat. ne bu musaana àgg fam daan àgg ci boromam daan na wax ni aw ma doom aw ma jarbaat aw ma rakk aw ma dara man Sëñ Tuubaa. àgg na ba ñaan boromam ne ko dama bëgg lekk ak naan nga teggil ma ko wuutalee ma ko sikkar ak cant. ne àgg na ci bëgg boromam foo xam ne àgg ba naan ko sunu borom lekk ak naan damaa bëgg nga teggil ma ko boo ko teggee nga remplacer ma ko ñaari muy lan sikkar ak sant. waaw boo mi ngi ko wax ci bayit ne ijal taami wa sharabi ya karim dhikran wa shukran wa thawaban la yarim. dama bëgg sama ñam sama lekk ak sama naan nga defal ma ko muy tudd yàlla ak sant yàlla. mu ne ko damaa bëgg yow sunu borom nga defal ma sama lekk ak sama naan muy tudd yàlla ak sant yàlla. maa ne bëggul benn saaniye rek mu wéyal ko ci lu dul di tudd borom ak di ko sant. nga xam ne daal bëgg-bëgg mooy amul benn seconde bu dul boo xam ne la ca Sëñ Tuubaa bëgg mooy di tudd boromam di ko sant ak di ko ñaan ak di sikkar. kon ñu nit nañuy roy ci sëriñ bi. kon ñu nit nañuy roy ci Sëriñ Tuubaa. bëgg yàlla akub yonent bi. ci bëgg yàlla akub yonentam. te ñu bëgg ko moom it. te ñu bëgg ko moom it Sëriñ Tuubaa. bëgg goo xam ne gu dëgg lay doon. bëgg goo xam ni bëgg gu dëggu lay doon. ndax moo ñu gën a jege. ndax moom moo ñu gën a jege. te mënuñ koo bëtt mukk àgg fa ñu war a àgg te teewul ci suñu loxo. te mënuñ koo bëtt mukk àgg fa ñu bëgg àgg lu dul Sëriñ Tuubaa moo téye ci suñu loxo wombat ñu bañ àgg ci àgguwaay ba. zimaamu wara asri la dallaahi fi yadi. ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi. maa ngi dégg sëñ Mouhamadou Mountakha di wax ju am solo ne nañu woyofal loos yi rek. ne dégg na wax ju am solo Cheikh Mouhamadou Mountakha al Bachir yàlla na fi yàgg te ànd wér di wax naan nañu woyofal loos yi rek. ki lay wommat sam nos mu téyeku kay boo dee xëccoog moom du la wommat. ne ki nga xam ne dalay wommat téye sam nos te ngay xëccoog moom kay du la mën a wommat. da ngay yolos si topp ko rek. da ngay yolos si topp ko rek. waaw bañ a nga xam ne léeg-léeg buum gi sax yolom. nga xam ne léeg-léeg sax buum gi yolom. waaye bu dee léeg-léeg nga dër. waaye bu dee léeg-léeg nga dëgër nga bañantu. mu xëcc ba sonn. bu yàggee da lay bàyyi sax boo deful ndànk. ba tax daana wax ne jamono dana ñëw dana yëlbu. ba tax na Sëriñ Tuubaa daan na wax ni jamono dana ñëw danaa yëlbu de. bu boobaa ku mu fekkut nga jàpp bu dëgër da nga daanu. nee su boobaa nag ku mu fekkul nga jàpp bu dëgër da nga daanu de. mel na jamono jooju àgg nañ ca. mu mel ne nag jamono jooju Sëriñ Tuubaa waxoon ne dana yëlbu àgg nañ ca. ndax jamono bu ne taalibe mën naa dégg lu yàq pas-pasam. ndax jamono bu nekk fii jamono toll taalibe bi mën na dégg wala mu gis loo xam ne day yàq pas-pasam. ci wax joo xam ne wax ju safaanu lay. ci wax joo xam ne wax ju safaanu lay doon. muy bàyyi ko ci doomu aadama yi. di bàyyi ko nag ci doomu aadama yi. kon ñu gën a jàpp rek. ñu xam ne bés bii nag. ñu xam ne nag bis bii nag di tabaski. suñu borom subhaanahu wa taala soxlawul ndawal gi. suñu borom subhaanahu wa taala doonut ni ndawal gi rek la soxla. soxlawul deret ji. soxlawul deret ji. ni ko xërëm yi soxlawoo ak seytaane yi. ni ki nga xam ne xërëm kat yi ak seytaane yi noonu lañ soxla yàpp ak deret déedéet suñu borom soxla ko. xar mi lu mu rëy du àgg ci suñu borom. xar mi lu mu rëy du àgg suñu borom. li ciy àgg rek. mooy ruuxul amal. mooy ruuxug jëf ji. te mooy attaqwa. te loolu du lenn lu dul attaqwa muy ragal yàlla. wamtisaalul amri. muy topp ndigalu yàlla. loola yéeg dem ci aalamul amri. loolu mooy yéeg dem fa ñuy wax aalamul amri. waaye ndawal gi moom fii lay yem. waaye ndawal gi moom ñun ñëpp xam na ni fii lay yem du yéeg de.
baax na nag ndax ñi sant Buso danañ ko jariñoo. baax na nag ndax ñi sant Buso danañ ko jariñoo. ak ñi sant Ndaw. ak ñi sant Ndaw. ak lenn ci fuqaraaw yi. ak lenn ci fuqaraaw yi. waaye du yéeg nag dem ca alamul amri. waaye nag du yéeg nag moom ndawal gi dem ca alamul amri. waaw suñu borom moom lam cee nangu rek mooy taqwa gi. sunu borom moom lam cee nangu rek mooy taqwa gi mooy ragal yàlla gi. moo tax mu wax ne lan yanaala allaha luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. waaw nga xam ne mooy liñ doon leeral noonu. na nga xam ne sëriñ bi aay ji mu jàng mooy li mu wax sànq ci olof rek yàlla daal lim soxla mooy ragal gi waaye soxlawul yàpp wi soxlawul deret ji. ñoo ngi sant mbokki jullit yëpp. ku tedd gi ne moo ngi dellu di sant mbokki jullit yëpp. di jéggalu ñëpp tey jéggal ñëpp. ne moo ngi jéggal ñëpp tey jéggalu ñëpp. xam ne bés bi bésub tudd yàlla la. xam ni bis bi muy tabaski bisub tudd yàlla la. moom ñaari fan yi ci des yëpp. ak ñaari fan yi ci des yëpp nañ ciy tudd yàlla lu bari. allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu. di ko faral di wax baax ne baat yooyu mu wax léegi muy tasbihaat yooyu allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba mu àgg yi ca topp yëpp nee ñu bari di ko wax. waaw bésu tey bi nga xam ne mooy tabaski ak ñaari fan yi. muy bisu tey bii ak ñaari fan yi topp ci moom yëpp ñuy bëri tasbihaat yooyu muy sàbbal yooyu. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ku tedd gi ne moo ngi dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaanal ñëpp. di ñaanal ñëpp. yàlla mayaat ñu tawfeex ñu fekkewaat ko ay at. yàlla mayaat ñu tawfeex ñu fekkewaat ko ay at. tëbb ñu wér ak kattan. tëbb ñu wér ak kattan. te lépp ñu jaamoo ko ko. te lépp ñu jaamoo ko ko moom yàlla. xam ne wér ak kattan ak lépp lu ñu yàlla dénk ci àdduna du dara lu dul wasiila wuñ ko war a sante wuñ ko war a jaamoo. nga xam ne wér kattan ak mboolem jumtukaay bu ñu yàlla dénkuñu ko lu dul ngir ñu jaamu ko ci sant ko ci sàbbal ko ci. ba ci suñu jëmm ji noonu rek la demee. ba ci suñu jëmm yi noonu rek la demee. waruwaay la rek bu ñu yàlla jox ngir ñu war ci di ko liggéeyal. waruwaay la rek woo xam ne dañ ci war di ci liggéeyal yàlla. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu tàllal loxo yi te di ci def ñaan.